salaamaaleykum yéen ñuy suivre Paradise Info am nañ mbégte ak kontaante ñëwaat ak yéen si beneen vidéo te rek doon nañ leen wax naka la ñuy créer Play Store tey li ñu leen wax mooy bu dee ne da ngaa mës a am compte mais nga changé sa téléphone bi wala nga supprimer compte bi après léegi nga bëgg jotaat compte boobu maanaam du jar ngay créer beneen ni ñu ko wax da ngay dugg si Play Store bi ñu wan la noonu nu ngi koy defee. Après da ngay ñëw fii comme si que ni soo ñëwee léegi soo ñëwee fii jaru ngay ñëw fii naan si créer une compte jaru foofu da ngay ñëw fii ñu bind adresse email ou numéro de téléphone nga bind fa juste email bi nga yoroon compte bi nga yoroon email bi ngay bind fi soo ko bindee nga ñëw fii suivant après fii da lay laaj mot de passe bi ngay def fii nii léegi mot de passe bi après nga dem suivant gis nga mu ngi nii léegi fii da lay wan condition yi utilisation de Google condition yaayu comme vidéo bee rek xam naa bee àgguloon parce que si numéro de téléphone bi foofu la ñu amoon mais comme da lay indil maanaam condition yi rek nga def nga accepte conditions yi ak muy nag récupération information de compte fi ñu toll nii après nga wàccaat nii ñëw fii accepte cliquer fii gis nga léegi instant bi jotaan nga ci sa compte léegi fi ñu toll nii compte bi nga amoon jotaan nga ci léegi ñu leen di ñaan nag ngeen abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi ba prochaine vidéo incha allah jërë ngeen jëf ci Paradise Info.